waaye bu demee ba génne jaasi xeex am na lu tax. ñuy toog fii naan kenn warul xeex jàmm ñoom ñoo gën yonent dañoo gën yonent mi nga xam ne xeex na te su xeexuloon tey islam du egg si fii. kon nañu bàyyi yenn wax yi ay xale bu ñu tongowee da ngay jàpp seet ku tooñ nga teelu xam ne ko yaa tooñ boo ko mënul da nga noppi ci wax ji. waaye non déception ñun di taxuloon yóbbu leen assemblée. bu dee ñoom dañoo ñëw assemblée nationale bëgg imposer lu dul yoon lan la député opposition war a def. sol seen costume cravate croiser les bras ne suñu yoon new si ëllëg bu ñu ñëwee bëgg a wote benn loi pour ci góor jigéen wala dañuy wote loi pour yokk njëgu ceeb wala njëgu diwlin wala leen ak leen opposition bi ne ñii la war a demee ñoom ñi ne dañuy teggi loi daal koy def par force lan la opposition bu war a def li ñu def barki démb la ñu war a defaat moo tax ma ne leen ngàcce gaalaama siggil ngeen ñu